alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ñëw kon ci buntu juróomeel wala tàqaleeg juróomeel wala faram fàcceeg juróomeel ci li war ab murid mu ne wa alal muridi an yajtahida fi kaffi jawaarihi anil maasi wal atham wala yuharrika shay'an minha illa fi taatin wala ya'malu biha illa shay'an ya'udu alayhi naf'uhu fil akhirati. mu ne murit bokk na ci li ko war mu farlu mu góorgóorlu ci téye ay cëram ba du def ak mooy yàlla du def ay bàkkaar. li war murit mooy bu mu yëngal dara ci ay cëram lu dul ni bu ko dee yëngal da koy yëngal ci ak topp yàlla. li war murit mooy bu mu jëf ci ay cëram dara lu dul ni loola da koy jural njariñi àlaxira. loolu moo war ab murid. wa alal muridi war na murid an yacca ida mu góorgóorlu fi kaffi jawaarihi yi ci fekk ay cëram anil maasi ci moy yi wala asaami ak bakkaar yi wala yu xarrika te du yëngal shay'an dara min a ci ay cëram lu dul illa bi taat fii taatin lu dul ci topp yàlla. sa dara bu mu yëngatu ci say cër lu may ci topp yàlla la. wala ya'malu bi a te du jëf ci cëram dara illa shay'an lu dul loo xam ne ya'udu alayhi dana dellu si ñeel murid bi nafahu njariñ la fil axirati ci àlaxira. murid sa cër yi lépp loo ciy def na fekk loolee doon loo xam ne dalay indil njariñal àlaxira. wal yubalig fi xifsi lisaani fa inna jirma'u saxiir wa jurmu'u kabir fal yakuffu anil kadibi wal ghibati wa sa'iril kalaamil mahsuuri wal yaxtaris min al kalaamil faa'ishi wa min al qawli fi ma la ya'nihi wa in lam yakun muharraman fa innahu yuqassir qalba wa yakunu fihi dayaa'ul waqti. bokk na ci li war ab murid mu góorgóorlu jotal ci wattu gi muy wattu aw làmmeñam. làmmeñ kat jëmmam ji tuuti na de waaye jëfam juboon rëy na. del fekk saw làmmeñ ci fen ak jëw ak mboolem wax yi ñuy tere. na nga góorgóorlu ba moytandiku wax ju ñaaw. na nga góorgóorlu ba bul xuus ci wax ju amul njariñ ndax wax ju amul njariñ te yitteelu la bu araamul it yaa ngi ci wowal sab xol te itam yaa ngi ci yàq sa waxtu. loolu nag ci groupement WhatsApp bi la ëppee. sëñ Moodu Njaay day wax ay waxam ba noppi sax gi ñëw weddi ko ñu nekk fay werante léegi nag werante boobu moom day wowale xol te amul njëriñ. Sëñ Tuubaa nee na jataay yi waxtaan yi yett la: waxtaanu naan ak lem, waxtaanu mëqab doom, waxtaanu wane xal. wane xal mooy jëw ak fen ak wax lu bon. mëqab doom mooy warante wu amul benn njëriñ donte bàkkaar ni wucca ndax day wowal xol te day yàq temps. naan ak lem mooy ne ci lu baax di ko wax. loolu mooy wal yu baalix na jotal fii if si lisaani ci wetu làmmeñ
fa inna jirma o naka jëmmi làmmeñ kat saxiirun lu ndaw la wa jurmuhu waaye ay bàkkaaram ak i tooñam ak i yàqam kabirun lu rëy la fal yakku fa u na ko fekk anil kasi bi ci fen wal xiibati ak jëw wa saairil kalaami ak jëpp wax almaxsuri ji ñuy moytu wal yaxtaris na sàmm ak a moytu minal kalaamil faish ci wax ju ñaaw wa minal xawdi ak xuus fi ma laa yaani ci loo xam ne yoonam nekkul ca te njariñam newu ca tey lor mën na caa nekk mbaa yàq waxtu wa in lam yakun su nekkulee mu arraman loola muy wax doon lu araam itam fa innahu naka loola yuqasir qalba day wowal xol ba wa yakunu fi idaya al waxti te wax joo xam ne ji amul benn njëriñ amul benn rendement bu ci nit ki di am sànq sa waxtu la mu wéy ne bal yanbaxi lil muridi an yuharrika lisaanahu an laa yuharrika lisaanahu illa bi tilawatin aw zikrin aw nushin li muslimin aw amrin bi ma'rufin aw nahyin an munkarin aw shay'in min hajati dunyahu allati yasta'inu biha ala ukhrahu li war murit mooy mu bañ a yëngal aw làmmeñam lu dul ci njàng alxuraan ak tudd yàlla mu bañ a yëngal aw làmmeñam lu dul ci laabiire ab julit mu bañ a yëngal aw làmmeñam lu dul ci digle mbaax ak tere mbon te jëfe mbaax ba mbon te yàlla tax mu bañ a yëngal aw làmmeñam ci lu dul loo xam ne lii aajo la ju bokk ci aajoy àddina te aajoy àddina yooyee da koy dimbandikoo àllaaxiraam comme li ñuy wax ne demal tool bay boo góobee denc ko kat ndax bu jagut jàkka du jag bu jagut jàkka du jag kon bal li fi nekk yan ba xii dina war lil muridi ñeel murid an laa yuharrika mu bañ a yëngal lisaana o làmmeñ wa illaa bi tilaawatin lu dul ci njàngam alquran aw zikrin wala muy sikkar aw nus in wala muy laabiire li muslimin ñeel ab julit aw amrin wala muy digle bi maarufin ci lu rafet lu ñu xam lu baax aw na in wala muy tere an munkarin ci lu ñu sib aw shay in wala loo xam ne ma ngi koy digle di ko tere mbaamu di ko wax min aajaati dunya ci àddina ci aajoy àddina allati aajoy àddina yi nga xam ne nag yastainu biha dana ko dimbandikoo ala uxra ci àlaxiraam addunya masraatul axira loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba léegi waxat qaala alayhi salaatu wassalaam kullu kalaamin ibni adam alayhi laa lahu illa dikrullah aw amrun bi maaruf aw nahyin an munkarin Yonent bi nee na doom aadama li ngay wax yëpp sa musiba la muy tekki sa muñ lay yen amoo ci dara lu dul ci yett yëf rek ci nga mën a amee dara tudd yàlla digle mbaax tere mbon kullu kalaam ibni adam lépp li doom aadama di wax alayhi dañ ko koy yen ndax même bu dee lu baax it dana ko lijjanti yomal xam dul fa jóge laa la amul lenn lu mu ci mën a jëlee ci njëriñal àllaaxira ay bàkkaar dong la ciy jëlee wax ji li muy bari li ñuy wax nii ci biir këfin yi majmuaat yeeg lépp laa ci boole yemale wax ji li muy bari wax jëpp ay bàkkaar dong la lépp bàkkaar la ba mu des lii illa dikrullahi lu dul tudd yàlla aw amrun bi ma'rufin wala digle mbaax aw nahyin an munkarin wala tere mbon digle mbaax ak tere mbon nag ku koy wax yaa fi gën a soof tey ci jamono mu ne waalam anna sam'a wal basara baabaani maftu'aani ila alqalbi yasiru ilayhi kulla ma yadxulu minhuma wa kam min shay'in yasma'uhu al-insan aw yara'u mimma la yanbaghi yasiru minhu asarun ila alqalbi ta'suru izalatuhu anhu fa inna alqalba sari'u ta'assuri bi kulli ma yaridu alayhi te nag isa ta'assara bi shay'in yaxsuru mahwuhu anhu falyakun almuridu harisan ala ifsi sam'ihi wa basarihi mujtahidan fi kaffi jami'i jawarihi an al-asami wal fudul وليحذر من النظر بعين الاستحسان إلى زهرة الدنيا وزينتها فإن ظاهرها فتنة وباطنها عبرة mu wax ne bokk na ci waru gari jullit murit na nga xam ne sa nopp bi
sa bët bi ñaari bunt la ñuy ubbeeku jëm ci sa xol bi murit na nga xam ne sa nopp bi ak sa bët bi ñaari bunt la ñuy ubbeeku jëm ci sa xol ba dana ca jaare dem ci xol bi lépp loo xam ne dugg na ci aka bari murit foo déggee ay wax mbaa nga gis lu jaaduwul loola jeexital ba egg ci sa xol ba def ca loo xam ne bala nga koo fóot ba mu set da nga sonn lool ndax xol dafa gaaw a jeexintal ci lépp lu fa dugg waaye bu xasee jeexital ci lenn ay bala nga ko caa génne da nga sonn kon murit na nga xër ci wattu sam nopp bu ca déglu masiba na nga xër ci wattu sa bët bul ca déglu musiba na nga góorgóorlu ci mën a fekk say cër ci lépp loo xam ne lii daa nekk ay bakkaar mbaa mu nekk ay caaxaan moytul ma di xool àddina bëtëb taarlu ak cofeel ndax taarab àddina bii li muy rafet fitna la waaye nag biir boo ko xoolee xoola bëtëb xol nag ak waar la fal yanzuril insaanu mimma xuliq kon yàlla xoollu na waaye fa yàlla di xoollu boo fa xoolee da nga fay waaroo te doo fa weeroo am na nag fooy xool waaru am na fooy xool weeru ndax bari na loo xool mu jeexiltal ci yow jëf joo xam ne danga ko jëfe ba yow mal xiyaam yàlla génne ko mu feeñ nga weeru xoolal waaru te bul xool weeru mu ne waxlam na nga xam ne ana sam anaka nopp bi ngay déggee wal basara ak gis bi ngay gisee baabaani ñaari buntu lañu maftoo aani yi ñu ubbi ilal xal bi jëm ci xol yasiru dina jaar ilayhi jëm ci xol kullama yadxulu min uma lu dugg ci nopp ak mbaa làmmeñ wax ko rek di nopp mbala bët rek dana dem ca xol wa kam min shay'in aka bari waana loo xam ne yasma'uhu dégg na ko al insaanu nit aw yara wala ma gis ko wala mu gis ko mi maa laa yen baxi ci lu jaaduwul yasilu dana egg min u ci moom asarun jeexital ilal qalbi ca xol ba taxsuru dina jafe lool isalatuhu dindi ko an u ca xol ba ndax fa innal qalba naka xol sari'u ta'assuri lu gaaw a jeexital la bi kullu ma yadxulu alayhi ci lépp lu fa dugg ca moom waaye nag isa ta'assara ndem jeexital na moom xol bi shay'in ci dara yaasuru dina jafe maxwu u faral ko an uji ba jële ko ca xol ba fal yakunil muridu waay kon murid na nga nekk xarisan di aji xir ala ifsi sam'ihi ci di wattu sa nopp bii wa basari iya gisam ba moom murid muy tay dan ngay góorgóorlu fi kaffi jami'i jawaarihi di fekk mboolem say cër an asaami ci ay bakkaar wala fuduli ak i caaxaan wala yaxsarte na moytu moom murit mina nasari ci xool bi aynal istihsaani ci bëtëb rafetlu ila zarati dunia ci turtuuri àddina yi nga xam ne yàgg-yàgg day ruus wadina taa ak taaram ba fa inna zaira a bitik àddina li boo ko dee xool ba rafetlu ko fitnatun sa fitna lay doon wa batinu a waay boo xoolee biiram ak fa muy mujj nag ibratun ak waar la kon moo tax ma ne xoolal waaru te bul xool weeru wala aynu in tanzur ila zairi fitnatiha wal qalbu wala aynu tanzuru ila sairi fitnatiha wal qalbu yanzuru ila batini ibratiha wa kam min muridin nazara ila shay'in min saxaarifi dunya famaala biqalbihi ila mahabbatiha wa sa'yi fi jamciha wa imaratiha aw amaratiha bu la neexee fa yanbaxi dalika ayu almuridu an taxudda basaraka an jamii alkainati wala tanzur ila shay'in minha illa ala qasdi al-i'tibaari bët bu xoolee ci li nga xam ne moom la àddina lamboo ci ay fitna muy feeñ xool la nekk ci biir àddina jooje ci ay waar moo gën bët moom bu gisee àddina day fitnawu lool ngir bëgg ci waaye xol nag moom bu bëtam xoolee àddina day waaru lool aka bari murit boo xam ne xool na ci dara
lu bokk ci taarub àddina xol ba méngi jëm ca loola mu bëgg ko mu daw topp cay dang-dangi di ko dajale ak di ko fonk ko dundal. kon yow li la war yow murit bi damal sa bët bi ci mbooleem lépp loo xam ne lii mooy nekk téef yi ci kaw àddina bul xool ci dara ci lenn lu dul ni boo ko dee xool da nga caa xool ngir waaru waaye bul ca xool ngir wéeru boo ca xoolee ngir wéeru da nga masa weeru. wala aynu bët tanzuru day xool ila zairi fitnati a ci liy feeñ ci fitnay àddina waaye alxalbu xol bi nag moom yanturu day xool ila batina ibrati a ca biir ga muy mën a waaroo ca biir ga muy mën a waaroo. wa kam min muridin nazara ila shay'in min saxaari fi dunya bari na murid boo xam ne xool nga lenn lu bokk ci taari àddina fa maala bi xalbihi ilaa ma abbati a mu daal di jàngal xolam jëm ca bëgg loola wasa yi ak daw fii jam'i a ca dajale ko watay yi rafet yi naa ci am jabar yi naa ci takk xaalis bu bari bi naa ci denc ay banque yére yi rafet yi naa ci sol nga topp ca rek di dang-dangi jaral na laa sax dem fekk unité àddina ka nga dakk seen di gàdd ak moom di politique di tàngasante ko xuloo ko xeelu na nga dugg ca ngir mbiir si ak cagar si ak mbànneex si ak néeg si waaw loolu gong waaye du leneen waa imarati ak dundal ko fa yan baxi dana war laka ñeel la yow murit yu al murid yow murit an taxudda basaraka an jamiil kainaati lépp lu mën a doon qulillahu la wax zarhum la mujj ca wax ja ba lépp te ne yàlla doo nga loolu mooy laa ilaha illallah. wala tansur ila shay'in min a ila ala qasdi al i'tibari murid buy xool ci àddina ak lum ca mën a xool da koy xool ngir waaru rek mu ne wa maanaahu nag an taskura inda nazari ilayha annaha tafna wa tasabu wa annaha qad kanat min qablu macdumatan wa annahu kam nazara ilayha ahadun min al aadamiyina fa taaba wa baqiyat iya wa kam tawaarasaha xalafun an salafin. àddina boo ci dee xool yow murit bi bul ci xool lu dul bëgg a waaru rek maanaam bëgg a waaru nag mooy nga fàttaliku ci ba nga koy xool ne lii de lu fi nekkutoon la defes ko fi te dafiy jóg bari na loo xam ne murit xool na ko ci doomu aadama yi loola nga dem ba ko fa Nissan Patrol BMW X5 65 da lépp yaa ngi koy gis nii de fi nga koy ba bari waana loo yor ci nit la jóge ñëw ci yow mustaxlafiina fii i lañ wax bari waana loo yor ci nit la jóge ñëw ci yow ci mbirum àddina te fi nga koy baax keneen jël ko kon maanaaw lii maanaam xool ngir waaru an taskura nga fàttaliku inda nasari ilay aca booy xool àddina ne ana anaka àddina gi taf naa day jeex wa tas abu muy dem wa anna ate àddina gi xat kaanat nekkoon na min qablu cëg njëkk maadumatan de lu ñàkk amut woon wa anna o teli mbir te mbir këm bari waana nasara bu xoolee ilay a ci àddina ahadun kenn min al aadama yi ne ci doomu aadama yi fa sa abat ba mujju dem wa baqiya hiya aw wa baqiyat hiya mu des fi moom daf ko ni weer wi rek xulli ñu suul la rek keneen ñëw di xool waaye du fi lay des àddina ngoog wa kam tawaarasa a xalafun an salafin aka bari waana wa kam tawaarasa a bari na bu ko doon ne xalafun kuy wuutu an salafin ci kuy dem loo fi gis rek ci sa baay nga ko jële lu sa baay gis rek ci baayam la ko jële yow it waajal te xam ne da ngay dem wa isa nasara ila al mawjudati aw wa isa nazarta ila al mawjudati fanzur ilayha nazara al mustadilla biha
على كمال قدرة موجدها وبارئها سبحانه، فإن جميع الموجودات تنادي بلسان آلها نداء يسمعه أهل القلوب المنورة ناظرون بنور الله أن لا إله إلا الله العزيز الحكيم. ألا أكامل مكمل السوى والكون كله له وما حوى. ألا أكامل مكمل السوى، ألا أكامل مكمل السوى والكون كله له وما أوى. الله موجود بخير موجد، الله موجود بخير موجد وإنه الموجد كل موجد. الله كامل مكمل السوى والكون كله له وما هوى. الله موجود بخير موجد وإنه الموجد كل موجد. murit su fekkee ni yaa ngi xool ci nekk téef yi muy mawjudaat yi na nga ci xool bëtëb ku ci tegtaloo ne ka leen amal ku mat la subhanahu. ndax lépp loo gis mu am lisaanu xaalam day woote booba nag noppi xol bu ñu leeral moo koy dégg, bëti xol yu ñu leeral ci leer ak yàlla moo koy gis. boroom bët bu leer ci xol ak nopp bu ñaw ci xel ak xol la muy gis ci àddina mooy laa ilaha illallah ul asiisul hakim, laa ilaha illallah ul asiisul hakim, laa ilaha illallah ul asiisul hakim. loolu rek ngay gis, ndax loo gis ci àddina rek da nga xam ne asiis hakim moo ko fi def. noonu la murid di dunde ci àddina su bañee bari bakkaar. kon wa isa nasarta ndeem xool nga ilal mawjudaati ci nekk téef yi fi nekk ñu amal leen fantur xoolal ilay a jëme ci ñoom nazaral mustadilli xoolu kuy tegtaloo bi a ci moom ala kamali qudrati mujidiha ci màggu matuk kàttanuk ka ko amal wa bari a ka ko sos subhanahu moom mi aji tedd. fa inna jami al mawjudaati mboolem li fi nekk tunaadi ma ngay woote bilisaanil xaali bilisaani ali a ca làmmeñu meloom. lisaanul xaal mooy làmmeñu meloom. yaa ngi dégg lu muy woote ala kamali qudrati mujidi a wa bari'iha fa inna jami'al mawjudati mboolem li fi nekk tunaadi ma ngay woote bilisaani ali a ca làmmeñu meloom ni daa an woote goo xam ne yasma'uhu dina ko dégg alul xulubi ñuy boroomi xol al munawwarati aji leer ba mën a dégg naasiru na aji xoole bëti xol binuuri laay ci leer ak yàlla. la muy woote mooy laa ilaha déet buur ilallaahu bu dul yàlla al asiisu mi aji not ci nguuram al hakimu mi aji xereña ba def lii may gis ci sama ñaari bët. loolu mooy lu ma xool gis ca bokkut ak lu ma xool gis. ndaxam lu ma xool gis sax lu ma xool gis ca la. mag ña dañ ko waxoon rek te ko ni dégguñu waxin lu ma xool gis yàlla ba ci yow ci sa bopp lu ma xool gis yàlla mooy lu ma xool gis ne lu yàlla def la loolu kese la. lu ma xool gis ne lu fi nekkutoon la ba yàgg mu nekk fi te dina fi jóg ka fi nekkoon te musu fi jóg nekkal ko fi ci coobareem ak kàttanam te di ko fi jële ëllëg te di fi des te nekkal fi lépp te kenn nekkalu ko kooka rek laay gis ci lépp lu ma gis mu nekk. loolu mooy lu ma xool gis yàlla. bon lu ma xool muy yàlla ba xam nga wolof dafa maanaam baat bi dafa polyvalent moo tax borom jàngalekat yi da ngeen di war a wax lu leer ngeen guddal ni may guddale pour nit ñi xam li ñuy wax. yéen ñi am xam-xam dee leen guddal li ngeen di wax ndax nit ñi xam li ngeen di wax. lu ma xool gis ca yàlla
boo ko waxee dañ naan kon yàlla daa tasaaroo ci biir nit ñi kon loolu wahdatul wujud ngay woote lu ma xool gis ne nekku fi woon te nekk fi te di fi jóg te ki ko fi def di ko fi jële nekkoon fi te du fi jóg te bu ko fi defee nekk fii ba jële ko jot mu jóge fii bu fi jógee moom daf fiy des te du fi jóg loolu mooy lu ma gis lu ma xool gis ca yàlla ne moo ko bind te amut woon mu amal ko te moo ko fiy jële te moom mooy ki am te kenn amalu ko te lu am moo la amal te moo fi des te du fi jóg ba mukk loolu mooy allahu kaamilun ci waxi Sëñ Tuubaa laa nekk mukammilu siwa wal kawnu kulluhu la wa ma awa yàlla mat te mooy matal lépp lu mat te kenn matalu ko wal kawnu kulluhu la wa ma hawa yàlla moom addina bi li mu ëmb lépp allahu mawjudun bi xayri mawjudi yàlla mooy ki am te kenn amalu ko wa inna ul mawjudu te moo amal moom ku la mujadi lépp lu am loolu mooy lu ma xool gis ca yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu